noo ngi koy sant moom mi nga xam ne mooy aji soppi ci ay dogalam mooy buur bi nga xam ne lu ko soob mu jëf ko mooy buur bi nga xam ne lu waay jëf lu nekk sañ na la koo laaj te moom kenn du ko laaj li muy def noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur boo xam ne jaamu ko mën naa jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a juru lor ku dul yàlla moom rekk la mooy buur bi nga xam ne kenn la mooy aji not ji ci nguuram noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna muhammad ndawam la mooy yonente yàlla bi nga xam ne ci leeram ci la yàlla feqe mboolem leer yi julli ak salmal yàlla nekk ci moom mook ay ñoñam yi nga xam ne ay way laab lañ ak i saxaabaam yi nga xam ne ay way tedd lañ ay way baax lañ di ay tànne fi yàlla julli ak salmal nekk ci ñoom mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu lu bare kàddu gi Cheikh Diop Top bi moo ci nekk yore daare alquran kàddu yi nag muy soxal lu jëm ci mbirum Serigne Mor Mbay imaamu Kéré Mbay di jiital am nuyoo kilifa boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko ci xeet ci lu baax ñun ñëpp xam nañ ko ci ñàkk sago ci lépp lu muy dégg Seexul Xadiim ridwanullaahi taala alayhi muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafizahullah wa raha ñaan yàlla mu gën ko sàmm gën ko dëgëral gën a yàggal ab jataayam ci sunu biir ba ca kanam di ñëw rek ci mbir mi ni mu demee Sëriñ Mor Mbay xam ngeen ni luy toll ci ñaari at ci ginnaaw yàlla dafa dogaloon ci jëmmam ji mu war ci oto génnoon ci ay mbir yu ñu ko woowoon ay jataay mu waroon ko teewe ba mu wàññi ko oto ba def ab choc ci yoon wi mu amee woon ci gaañu yu xawoon a metti nag wax dëgg kon li ñuy tàmbalee mooy taxawaay bi ci jullit ñi am jullit ñi dañ cee taxawaay yu jéggi dayoo yoo xam ne buñ doon xaar ñu sant leen ca gërëm leen ci ndax boobaak léegi kàddu jógagul gu deme ni gii ma yëkkati tey buñ ko doon xaar te boobaak léegi noppalu wuñ nag wax dëgg yàlla mu ne la ëpp na ñaari at waaye mosuñoo noppalu ci lu soxal loolee ak tey muy wéy nag sëñ Mor yàlla la neex mu bind ko ni mu ko bindee as njëmm la yore ñi nga xam ni sax nuru nañ lu mat nit léeg-léeg soog du xaj ci ñoom loolu waral na docteur yi def nañ ci seen kam kàttan taxaw ci taxawaay yi ñu ci war a taxaw fii ci biir réew mi boole ceeg yéen nag wax dëgg yàlla ca seetlu ba waaye nag ba mu ci noppee ba fi mu ne ñi ko miin moom xam nañ ni amul fukki fan ak juróom wala weer wu mu déwul ci hôpital dama ko ñëw loolu nag ñi ko miin laay wax léegi nag mu des ñi jaxasoog moom ñoom xam nañ ni Sëriñ Mor dafa wéradi naa yem foofu dafa wéradi wax dëgg yàlla wérut loolu moom xam nañ ko bu baax waaye loolu lépp nag daa terewul li ko ci yàlla sant mu di ko def ci doglu ngaan ci ay sabab yi ci jëm ba tax na lépp li mu waroon a def ci àddunaam mi ngi koy jéem ni mu ware ànd ak wéradi googu yépp kon loolu terewul nag sabab yooyu moo ko doon yóbbu ci xalaat nan lay def ba dégluwaat yeneen xalaat yeneen docteur loolu ko génn réew mi
xalaat nañ fu ne xalaat nañ fa Afrique du Sud, Turquie ba ci ay extérieur ak ay Europe ak États-Unis. fi ñu mujj xalaat mooy Maroc. li tax Maroc am na ay bokk yoo xam ni daan nañ fa fajoo te ay kilifa lañ ñoo ñii nag ñoo ko wax ni ko gis nañu ni kat ñun fii la ñuy dem te it ña nga fay gis njariñ, wax ko daal xalaat yu dal xel. yemuñu ca ne ko nag maanaam balaa suñu xol sedd ak suñu xel dal danga ko seeti ba xam essayé ko. ñoo tàmbali jataay boobu loolaa ko yóbbu Maroc lu leneen ba mu fa demee ba léegi ci loolu la nekk. léegi nag wax ji maanaam li tax li ko yëkkati mooy dafa mel ni daa am lu jékki-jékki rek juddu te juddoo ci internet nag maanaam fas yu bare la yu mam ba noppi benn coché niñ koy waxee mel ni ku leen bëgg a war ñoom ñëpp munta nekk. loola tax na ba li ñu mënoon mooy sant nañu yàlla ba fay fi tàmbalee mooy audio boo xam ne da koy wax ak wëllëre mu fuitee tax na ba ñu bari jot ci doxe ci ñoom seen yéene noonu lañu ko tudde wax dëgg yàlla dañuy tuumaal rek bëgg lu baax waaye nag def ko defin woo xam ni xamuñu ne woon ne nii lay mujj demee ci internet bi loolaa ko yóbbu fu bari. ñenn ñi doon nañ ko jéem sax réparé taxoon ñu jokkoo ak sëñ Mor waxtaan ak moom loolaa tax ñu dugal ko ci ñu daal di tàmbali nag di ko dugal ci yenn groupe ba mu bëggoon a xaw a yaatu. waaye gis nañu ni mbir yi wéri dina toll na noonu ñun ñëpp ñoo am yéene yi mu dellu ci liggéey bi benn yitte boobu rek lañu am bu ñuy wax ci wér-gu-yaramam di ci sonn benn yitte boobu lañu am. waaye am na yoo xam ni léeg-léeg maa ngi tuubal yàlla ci kàddu gi may bëgg a wax ndax li may wax rek ñi nga xam ne ñooy def man gëm naa ni seen yitte yëpp mooy jëfal yàlla ci jëmmi sëñ Mor Mbay ji kay wax ak kay jëf nag laa wax ñoom ñëpp a yam ñu koy tasaare ñi cay dugal seeni alal ak ñëpp a yam ñoom ñëpp. waaye boo nit ki ci boppam boo miinul façon doxin bi mu taamu di ko dundee boo moytuwul mu yóbbu la ci la mu yoroon moom mu di ko dundee ba mu maanaam mu di ko nëbb ka noox ba far ngaañ man ne saa far juddoo. kon loolu tax ñu bëgg a yaatal lii ñu ñëpp ñu bokkandoo amuk dal nag ci amaatuk dégluwaat ba xam ndax sëñ Mor lii siiw lépp mooy ma nga Maroc ma nga Maroc def na jañu sig yu njëkk yëpp waaye nag fi mu ne nii ci lim toll mooy dellusiwaat wutaat ay waajtaay ki xalaat xool ba xam ndax nan lay def fu mu ciy jëm nu mu ciy jubloo ndax ñaari at mi ngi ko doon jéem a dundaale kon la cay toppaat diggante waajtaay wa muy waajaat lan la fa gis lam fa doon seet lu mu ca gis loolu dana waajaat kon day dellu si bu ko defee bu waxtaan njëkkee woon mën naa am doon dëgg la doon nañ xiini mi ndax day toog àggale wala day ñëw waaye li ñu gën a gis lépp mooy comme ay waxtaan la laaja ki ay concertation fokk dellu si gi day am. kon loola dañuy yëkkatiwaat yii fekk jotoon a xew ñu téyewaat yooyu ñu doon def yépp jëmale ko ci jëmmam ji insha allahu ba borom bi tabaaraka taala indi ko ñu doog a xool lu cay toppaat waaye rek ci biir loolu ñuy gërëm ca taxawaayu njëkk ya di gërëm ci taxawaayu mujj yi mbokk yi sëriñ Mor day wax dëgg yàlla taxawu ngeen ko torop loolu moom yaakaar naa seede laa ci te adduna sépp seede nañ ni li xew ci moom ca boobee ak ba fii may waxee yow doomu aadama yi taxawaay yu jéggi dayoo lañ ci def yëg nañ sax ni sëñ Mor ci boppam xam na ni ndege taxawuñ jëmmam ji rek ngir jëmm ji
waaye liy jóge ci jëmm ji di ball ñu di ko jariñoo loolaa tax ñu di ko taxaw moo tax am na waajtaay yu bari yu wàcc jëmmam ji ma am ci ay xam-xam te du ko yëg ay kilifa nag dugal ci seen loxo yu bari ay kilifa yu bari léegi nag wax dëgg yàlla dañuy santaat yàlla te yaakaar ne Cheikh Mamadou Mountakha bu ci àllam duggee yu bari yëg nañ ne àllam dugg na ci loolu sababu saafaraw rek lay doon loolu sababu saafaraw lay doon yeneeni kilifa yi ci dugal seen loxo it tudd ay tur du am lu ñu sax joxe indice waaye am na ñu décider jël ko en charge nit ki bëgg lu baax dadul xaar loola dadul xaar man am na ñu ma yónnee ba yónnee ma som yoo xam ne da ngay xam ne kii lii mu yónnee nii xajoon na ci moom du ma tudd ab som waaye sëñ Mor som yooyu yëpp la yemale som ndax benn xol bi rek lañ ko jox xolu ka ko jox 100,000 ak xolu ka ko joxub téeméer du leen war a soreele tudd ma som nag ndax du ma ne kenn yónnee na ma dara waaye xam naa ne yónnee nañ ma som yoo xam ne da ngay xam ne yéen dong lañ koy defee kon ñoom ñëpp lenn ngërëm li ci lañ leen tàbbal te leen ñaanal yàlla ngërëmal yàlla ci jëf jii ñuy jëf ci jëmi sëñ Mor ji ngir yàlla ngir liggéey bi mu sumbal Cheikhina Cheikh Ahmad al Khadim ñoom ñëpp ñu gis ci seen bopp dëgg-dëgg lu dal xel la ci sunu yoon wii nga xam ne xam-xama ko sos xam-xama ko tingoom xam-xama ko taaw ba mu agsi fii borom ci boppam rek gis ngeen fi mu teg xam-xam ak lim ci wax moom nee na sax wax na ci ba baat yu rëy loolu mën na ci bañ jaar ku gëstu da nga xam Cheikhul Khadim fan la teg xam-xam ndax baat bi ujaahidu la jariñoo inni ujaahidu ba noppi nag baat bi mu laaf ci xam-xam baat boobu mooy bi yàlla séq ak ay jaamam yépp di leen ko digal ci jëmam ji kon Cheikh Mamadou Mountakha nag yàgg ci yu mel noonu digganteem ak borom xam-xam yi xër gim ci xër moom ci boppam rek moo xam-xam ci jëmmam ji ba wut xam-xam jotee te lépp di yàlla say Cheikh Mamadou Mountakha ngay xam ne daa xër ba mu feeñ ci jëf ji feeñ ci wax ji feeñ ci lépp maanaam léeg-léeg bi muy bërki démb bi muy wax ak politiciens yi rek dañuy dégg mu leen fàtt loo xam da ngay xam ne moom li mu xam mooy nuur ci sàkku ngërëmal Seexul Xadim te di xool fan la ko mën a sàkkoo fa gën a wér te weesul xam-xam moo tax ñu ngi ñaan yàlla mu déggal ñu ko fi kilifa yi fi jaarat yëpp wax dëgg yàlla ay coono yu bari lañ ci jànkonteel waaye nag dañ koo def ngir yàlla te defe ko defin woo xam ne wu yàllaa la man sëñ Mor ma ci dugal waaye am na ci ñoo xam ne bërki démb fan yii la ñu doog a xam ne maa ngi doon xam lépp ñu doon seq ak sëñ Mor loolu nag ku weesu ma ak sëñ Mor xamoo ko wala boog kon dana néew loola damaa bëgg ngeen xam ne rek dafa yàllaa kon ñi ngi leen di bàyyee kooku tax ñu di ko def loolu la waaye sax mu taxa bu ñuy wax lii dañ koy dugalaale ci ñaanu ñoo ñëpp kilifa yëpp ndax sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou moo ko dugal ci noppam loolu rek wax dëgg yàlla gis nga mu daal ci taxawaay yu rëy yi ñëpp dégg jot nañ ci kon ñu ngi ñaan subhaanahu wa taala mu gën ñu ko fay déggal xam naa ni xaw naa gudd waaye nag liñ bëgg rek mooy ñu bokkandoo bàyyi xel ni Sëriñ Mor dañ leen koy bàyyee kay nañ ko bokkandoo taxaw ñun ñëpp waaye ci ñu ko war a taxawoo li ñuy soxlaa jëmmam ji li ñuy doyee jëmmam ji moo loolaa tax ñu di ko taxawuñ ko rek ngir taxawu ko yooyee nag yu bare nga ca kanam lu ci waaye bëgg jëf da nga ko jëf da nga ko jëfe na nga ko war a jëfe te yoon kenn du ci nekk insha allah rabbil alamin xanaa rek ñu ñaan yàlla delloo si ko sago yàlla delloo ko ci wér-gu-yaramam waaye bàyyi ko kum xelam waaye nag sàmm ko
liggéey bi mu sumb laaj na nag nit ñi ñaan ko kaaraange goo xam ne kaaraange guy jóge ca borom bi tabaaraka wa taala la kaaraange guy jóge ca borom bi ñu ngi sakku ci ñëpp ñu ñaanal ko bu ko defee yeneen asbaab yi nga xam ne ñun moom lañ tollool te mooy loolu Cheikhul Khadim di wax ne mooy teggi ni jaam bi ak boromam wala nit ki ak boromam mooy di ñaanal def sa asbaab yi yooyu kon ñu nekk ci yooyu tey wéyal ñaan gi itam jërë ngeen jëf. nettali naa ko lu bari ci li rasulullahi di fàttali ay xeetam di wax ne ummati ma bayna sittina wa sab'in sama xeet seen gudd fan juróom benn fukki at la jàpp juróom-ñaar fukki at ndax ci mujj jamono la ma yàlla yónni moo tax sama xeet duñ gudd fan. koo xam ne nag da ngay dund gu gàtt nii te dund googee nga war caa aj lu bari ci sa biir bàmmeel mbokk yi jamono bi ngay dund war ngaa faru lool te xam ne bàmmeel tëdd rek lañ fay def. bàmmeel mbokk yi tëdd rek lañ fay def mbokk yi bàmmeel julliwuñ fa bàmmeel wóoruñ fa bàmmeel joxewuñ fay asaka bàmmeel saraxewuñ fa bàmmeel mbokk yi kenn du fa jokk ak mbokk bàmmeel tëdd rek lañ fay def te kenn ku ci nekk sa tër boobee kat li nga doon def ci àdduna rek nga fay dundee moo kon lu tey ñu farlu. saxaaba yi dañoo ñëw ci yonent yàlla Muhammad ne ko yaa rasulallah ayu naasi akyas ana kan ci nit ñi moo gën a yewwu ana ko gën a mus ci nit ñi mu ne ahaasinuhum axlaaqan wa aktharuhum lil mawti isti'daadan mu ne ñi gën a yewwu ci nit ñi mooy ñi gën a rafet ay jikko waaye nag foo leen seen rek ñi ngay waajal dee wa aktharuhum lil mawti isti'daadan foo leen seen ñi ngay jëf-jëf joo xam ne day tegtale ni ñi koy waajal dee la daana wax ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt ki gën a muus ci nit ñi te gën caa yow moo koo xam ne dafa jël adduna bàyyi ko ca ginnaaw wala ginnaawam te jiital alaxiraam foo ko séeni rek muy jëf wa amila lima ba'da al mawt muy jëf ngir na nekk ci ginnaaw dee. mbokk yi lii wax yonent yàlla Muhammad la mbokk yi ñun ñëpp ci ay nelaw lañ nekk mbokk yi ñun ñëpp ci ay nelaw lañ nekk yonent yàlla Muhammad nee na annaasu niyaamun fa ida maatu intabahu nee na nit ñi ci ay nelaw lañ nekk waaye bu ñu faatoo ñoom ñëpp daañu yeewu mbokk yi ku dem ba ñuy rocc sa ruux nga door a yeewu di door a yëg ne yow yàlla daf laa bindoon ngir nga jaamu ko ana foo koy waxee ji kon nañ yeewu balaa dee ñëw dem ba tëdd ci sa lalu sukuraat wa jaat sakratul mawti bil xaq sukuraatus ndee tàmbali dugg ci saw yaram nga yëg nag sa ruux mi ngi tàggoog saw yaram dalika ma kunta minhu taxiid la ñu la ca doon wax lépp nga di ko weddi tey dangaa jàkkaarloog moom di ko dund ameetoo atteb koy dund waaye atteb ko faatu nga amee li ngay gis ñuy dund gisuñu ko li ngay yëg ñuy dund yëguñu ko mbokk yi boo demee ba ñuy nocc sa ruux bu junniy nit taxawoon wër la it doo leen gis doo leen yëg yow li ngay yëg mooy li nga jàkkaarlool muy sa roo gi ñu war a rocc ak malaayka yi nga xam ne ñoo war a rocc roo gi mbokk nga jàkkaarloog li nga amoon ci àdduna lépp war a tàggatoog ñoom te duutu ci yilif dara bu dee kër yi da nga ko fi bàyyi waruwaay yi da nga ko fi bàyyi mbooloom loo dencoon di ko komtoo da nga ko fi bàyyi di tàggatoog njaboot ji di leen xool bëti yërmaande sag ruu di teqalikoog sag yaram mu wér na la ne ñii nga amoon ñuy say soppe da nga leen fi bàyyi dem te duutoo leen gis boo leen gisate rek bis penc ba di teqalikoog xarit yi di teqalikoog am di jàmm yi béréb yi nga daa toog muy ay grand place yëpp ñu dina ko indil muy teew ci sa kanam nga xam ne yaa ngi teqalikoog béréb yi di teqalikoog ñi nga doon àndal di teqalikoog soxna yi di teqalikoog doom yi ñu indi la jëf yi nga doon jëf ngay jàkkaarloog ñoom jëf yu baax yeeg safaan yi lenn lu ci nekk nga xool ko gis jëf ja suñ borom ne la xad kunta fi ghaflatin min hada moo ne lii de ñu la doon wax bi ngay dund danga cee sàgganoon lool tey jii nag fa kashafna anka ghitaak kiiraay yi muuroon say bët ba lii ci sa kanam mënoo ko woon a gis léegi muri nañ lépp nga jàkkaarlu lépp di ko xool fa kashafna anka ghitaak léegi fa basaruka al yawma hadiid yaa ngi amee gis bu ñaw ñi la wër li ngay gis gisuñu ko li ngay yëg yëguñu ko nga war a taqali koog sa roox malaaka yi jël si roox gi ñëw bu fekkee ne jaamu bi yàlla nga woon boo xam ne da nga daa dundal sa roox di jaamu yàlla di julli di sikar di def salaatu ala nabi ba sa roox set nga xam ne roogu woyof ngay am roox gi day neex a rocc bu malaaka yi ñëwee di rocc roox gi dañ naan yaa ayyatuha nafsul mutmainna yow borom bakkan bu teey bi yow borom bakkan bu dal bi irji'i yi da nga ne irji'i yi la ñuy wax kaay nga dellu
irji'i ila maghfiratillahi wa ridwanihi ñëwal nga dellu ca njëgalul yàlla ak ngërëmam yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu. mbokk yi ñu nocc sa ruux nga jàkkaarloog teraanga ji nga xam ne moom nga war a dund ci sa biir bàmmeel, teraanga ji nga xam ne moom nga war a dund ëllëg boo faatoo, ngay jàkkaarloog moom mu sedd sa xol buur say bët ba ñuy nocc sa ruux doo yëg ne mbokk yi ruux gi mi ngi nocc ko ci sa yaram yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu. waaye nag ki nga xam ne dafa tilimaloon ak ruuxam jël ak ruuxam jébbal ko seytaane ba ruuga tilim ñu di ko nocc ruugi di daw di làqatu ci biir yaram bi fu ne mu daw dugg fa malaaka yor ay lonk yoo xam ne ma nga jóge safara ñu dugal ko ci biir yaram bi di wër ruugi di rëcc di daw ñu di ko dajale ci lonk yi nit ki di jàkkaarloog mboolem ay jëfam malaaka yi naan ko yaa ayyatuha nafsul xabisa yow borom bakkan bu bon bi yow borom bakkan bu taq bi yow borom bakkan bu tilim bi uxruji da nga de génneel lañ ko wax kee dañ ne ko woon irji'i kaay nga dellu ca teraanga yàlla ji kii ñu ne ko uxruji ila soxtillahi wa ghadabi ñëwal nga génn yow rooge ñëw nga dem ca sàññum yàlla aku meram yàlla ñu yàlla busal ca loola mooy ñi alquran di wax ne walaw tara idi zalimuna fi ghamaratil mawti gaa ñi nga xam ne dañoo tooñ yàlla bu ñu demee ba yegg ci sukkuraatus ndey ñuy nocc seeni ruux malaaka yi naan leen tàllal seeni loxo baasitu aydihim dañuy tàllal seeni loxo naan axriju anfusakum génne leen seen bakkan yi di xëcc róogi di ko béf naan leen al yawma tujzawna azabal hun tey jii mbugal mi ñu leen doon wax ngeen koy wedde danañ leen mbugal mu tar bima kuntum taquluna ala allahi gayra alxaq li ngeen doon wax ci yàlla te du dëgg wa kuntum an ayati tastakbirun li ñu leen doon wax ci yàlla lépp ngeen koy wedde tey danañ leen mbugal mu tar mbokk yi lii ci suñu kanam la bokk. kon yonent yàlla muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi suñu borom daf ñu koo indil ngir ñu roy ko mbokk yi dañoo ne ci jamono joo xam ne jamonoy farlu la. luqmaanul hakim dafay dénk doomam ne ko yaa bunay inna dunya bahrun amiqun xad xarafa fiha kathirun min annas adduna ji ngay gis géej la goo xam ne ñu bari ci nit ñi lab nañ ci fa jaxal safinataka fiha taqwallah ne ko jëlal ragal yàlla nga def ko gaal def ko looca di ko jaare ci biir ndox mi bu fekkee ne bañ ngaa lab ni nit ñi labe mbokk yi adduna ji géej la koo xam ne Serigne Samba mu baax ma daan wax ne ñu bari lab nañ ci te ko ci lab du am ko la soqal ñu bari lab nañ ci moo tax Luqmaanul Hakim ne doom ji faj'al safinataka fiha taqwallah jëlal sa gaal nga def ko muy ragal yàlla nga teg ko ci biir géej googu moo tax waykat bi ne inna lillahi ibadan fatina talaqu dunya wa xaaful fitna yàlla am na ay jaamam yoo xam ne jaam yu yewwu lañ ndax ñoom dañoo fase àdduna dañoo xool àdduna ba settantal ko xam ne àdduna amul njariñ ñu fase ko ndax ragal fitna nee na nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li xayin watana nee na dañoo xool àdduna xam ne àdduna du këruk ay kuy dund nee na jaxaluha lujjatan wattaxasu saaliha al amali fiha sufana nee na ñu jël àdduna def ko géej jël jëf yu baax yi muy julli muy woor muy saraxe muy salaatu ala nabi muy jokku mbokk ñu jël ko def ko mu doonu gaal ñu teg ko ci biir géej gi yéeg ca gaal ga ngir mucc mbokk yi kon àdduna ji ñu nekk ku ci bëgg a mucc jëlal taqwallah muy ragal yàlla ak jëf yu baax yi nga xam ne yàlla daf ñu ko digal ñu jël ko def ko mu doon ak gaal ñu teg ko ci biir géej gi te jéem koo jéggi mbokk yi ci mujjug jamono lañ nekk te bu ñu gisee ni faatu gi bare rawatina ci ndaw ñi mbokk yi bu ñu gisee ni wéradi gi bare rawatina ci ndaw yi mbokk yi ñu war a xam ne ci mujjug jamono lañ nekk te yonent yàlla Muhammad xabaaroon nañu ñu war a farlu ci jaamu yàlla te fexe ba àdduna ba ñoo këf yàlla saxal ñu ci siraatul mustaqim